البديع بعد خالد من سواه وخالد من لا يرى سواه كتاب ربي كان لي وجند له ولله به سكنت فسيحا للأقدار والمفاصل سلامة من جانب لفاصل أكرمني الله بالسكر وما يتعالى ليقعد الله وما باكر إكرام القرى والبقاء النبي سرى إلى جلال الإكرام لخرجت مرتب الكرام إلى هذا العلماء الذي ولا يكون أبدا للممكن لست تقارن في كونه جاء الذي أجمع للكون إن مسيح من الإله رسول خاب عن الكون وفيه فلت تولي الله أهلا بلا تقهر مريد قبلا خاب فاتم الرسالة مسمى أسد كذلك وخاد المجني صبورا تجارتي لديه لم تبورا أجلهني ما رأني الله فدن لا إله إلا الله يقول لي بالارتياء ثمني من كان لي ولي صفا ثمني جاورت اللسان الأرض بلا نهاية وتاب القرب نسأل الإمام عند قربته لا تنجى سائر من يتوبتي مسح للنور لسان والكتاب أسمع خدمة لدى أهل الكتاب تسلم ما استبت به مصحفه أغنى يمينا أسن ومطفه أتاني الله وسهله إلا سياق أمرها فسلمه سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الحمد لله الذي جعل يوم التوسع والتفريح والإطلاق والصلاة والسلام على من أخرج من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه سوء الوفاق وعلى من تبع بإنسان في جملة الآفاق أما بعد فات اليوم يوم مبارك ولنا فيه لم نشارك فأمر الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمتقى الاستلام معه بجاه مقتفي فيناس يوم أكل وشرب من إدخل بفضل من جاد بفتح رتخ فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يصل بكل عام خيست فيه فاللبو فيه من الله تبارك وتعالى خيره فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى خيركم غيره وتوه فيه إليه تبارك وتعالى من الإنسان فإنه يغفر لكم ويكفي إلى خيركم سوء الطغيان وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبو فيه عليه السماع بجاه سير الخسوات المردية صلى الله عليه وآله وسلم في الأرض. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتولد من يكون يشترك في مقبول مكواج مسلوك بتكوين. sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu lu bari. ginnaaw bu nu waxee ne alhamdulilahi rabbil aalamiina. alhamdulilahi rabbil aalamiina. alhamdulilahi rabbil aalamiina. wasalaatu wasalaamu ala nabiyillah. jërëjëf sëriñ Touba. sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu ci turu sëriñ Mouhamadul Mountakha. ginnaaw sunu borom defal na ko muy njiitu lislaam di njiitu lislaam gu mag. des na ko ci lislaam muy njiit ñu mag.
tarixatul muridiya. di njiitul tarixatul muridiya. nekk di jëwriñu Serigne Touba. ñaan sunu borom. ñu ngi ñaan sunu borom. gën koo dëgëral. gën koo dëgëral. ndax yàlla dara tawu ko. ndax yàlla dara tawu ko. mooy def lu mu namm. mooy def lu mu namm. mooy def lu mu soob. mooy def lu mu soob. kon ñaan ko. kon ñun ñaan ko. defal ko. ci ak dund. ak ku wér. loolu muy doon kéemaanuk jamonoom. ba sémbi yii. ak naal yii. nga xam ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba. ngir yàlla. na gën a jëm kanam bu baax a baax. te ñu ànd kook moom. ginnaaw bu loolu wéyee. ñu ngi leen di nuyu ci aw turu sëñ Mouhamadul Mountakha. di siyaarante ak yéen. tey balante àq ak yéen. di leen nuyu bu baax. ñu ngi koy yeesal ci yéen. di leen xamal ne. sunu boroom. lim bi mu ñuy bind. binduñu lu ñu jaamu ko. mbaa boog loolu la ñu wax. kon nag. kon nag jaamu ko mooy li nu war. war nañ koo jaamu ci suñuy jëmm. jaamu ko ci suñuy diggante ak suñuy bokk. suñu bokk jullit yépp. jaamu ko it nag ci xéewal yi nga xam ne jox nañu ko ci dimbalante. jaamu ko ci xéewal yi nga xam ne jox nañu ko ñu ciy dimbalante. ñu doolee góorgóorlu bu baax. boole suñuy xol. doole koo sellal. ndax àdduna si. jeex na ba noppi. ndax booba ba tey. da ngay déglu ay tàgge. boo déggul tàgge rek yow la ñu tàgge. boo déggul tàgge rek yow la ñu tàgge. kon loolu soreetul. kon nañ gën a góorgóorlu bu baax. jàpp suñu diine bu baax. jàpp suñu taale bu baax. te dimbalante ngir yàlla. ndax loolu mooy li gën a am solo. bu nu ko defee. suñu borom dana boole dimbale. te suñu borom ku mu dimbale. mu nga taxaw bu baax a baax. kon na loolee góorgóorlu bu baax. di sant nag mbooloo mi. alhamdulilah rabbil alamin tubaarkàlla. ñëw nañ ni ñu war a ñëwee. ñu ngi sant sëñ Moussa moom sëñ Mbacke Soxna Lo mi nga xam ne suñu doom la. ak njabootam gépp. ndax waxtu lii jotee. mu bàyyi léppam. bàyyi féppam. dikk ci nun ngir yàlla. dañu wéttali rek. te lu mu fiy fekk. am na lu ko ëpp këram. kon loolu yàlla rek a tax mu ñëw fi. ak liggéeyal maam Serigne Modou Moussa. di sant nag. ñi nga xam ne ñoo fi féete ci wàllu nguur gi. di leen sant bu baax a baax. seenub taxawaay. ndax ñoom itam. ñàkk nañu jot. am nañu it fu ñu jëm. waaye. jamono ju ne. lu nekk. ñu nekk ci ak ñun. kon nag yàlla dëgëral. ak te jubal leen seeni kilifa. te jubal seeni kilifa. te dimbali leen. te ñu xam fañ jëm. ñaan suñu borom. mu wàcce jàmm ci réew mi. mu gën a yaatu. ndax jàmm ci la lépp xaj. ndax bu ñu amul jàmm. sunu jaamu. du mën a rafet. kon nan doolee góorgóorlu lu baax. di ko ñaan. te yéem nag. jërë ngeen jëf. taale leen sëñ bi ñaanal leen. amiin amiin. wa kaba man ankara bi tiraadi barraanil baaxi min al amraadi wa kaba man ankara bi tiraadi lahu sukuri ala ayaati abdan xadiman fa asabil hayaati askuruhu sukra lasina saribu min nasbi walil jinaani xuribu وسايات لا ترى لخيرك موجسة بان لوسن خيرك يجود للجواد بالجياد وسهل لي يكون سنخياد يجود للجواد بالجياد وسهل لي يكون سنخياد